salaamaaleykum. ça va na ngeen def. ça va bien. mbaa yéen a ngi si jàmm. alhamdulilah. mbaa yàggu leen fi noonu. ça va bien. lan moo waraloon seen tànk noonu. waaw man de Modou Mbaye moom moo ma yëkkati woon. vraiment ma amoon fi meeting ñu jëlloo ma 12 car. ñu dem ba ci biir ñu fayal ma 2 yi donc fi mu nekk ni 10 car yooyu yëpp mi ngi sama loos maa ko war a fay. ma dégg Modou Mbaye lu baax li ñuy wax ci moom ak lu baax li mu fi nekkee ma ne naa ñoo joytu ko sama problème ndax mu faju ndax dégg naa moom Baye defal yàlla la. man may créer un 6e candidat Modou Mbaye. waaw invisible parti bi loolu tudd invisible la moo xam. sëñ bi damaa jaaxle ndaxte maa yoroon mbootaay boo xamante ne takku liggéey la tudd ñu def mitin boo xamante ne fu mu toll nii ñaar fukki mbubb lañ ma digoon ak ku nekk 2000 dem naa nag ba lañ ma digoon gisuma ci dara fu mu toll nii nag lépp mi ngi sama bopp maa war a fay tey jaaxle naa te borom taxaw na ma fu mu toll nii nag Modou Mbaye rek la ma sama xel jox. ma xamal leen de créé naa ko 300 et quelques groupes WhatsApp maanaam pour jàppale ko nag ñun jeunesse yi jooyatuñu defal nañu passeport diplomatique defal nañu permis ñun jooyatuñu dara. kon passeport diplomatique yi yëg nga ko. naa am ku ma la booleel. punkal bopp al buraax la tudd. gandam maamu sëriñ.